jërë ngeen jëf président national di Diomaye Faye Soleil national mi ngi ñuy wax ne tey lay ubbi dialogue national bi mu woote ca centre conférence Abdou Diouf ba ca Diamniadio fa la xew-xew yi di amee mu di xew-xew boobu li ci yéenekaay bi gis ba bind ko ci xëtamu njëkk moo di yoonu beesu ñu dëdmal ngiruk déggoo gu ànd ak démocratie source ne ñu ndaje waxtaan wi ñu woote tey mooy benn date ñaari rendez-vous ndax Bassirou Diomaye Faye ak compagnie dañuy dialogue am ñeneen ñu woote ca wet ga contre dialogue lise ko bind ne Barthélémy Dias ak Bougane Gueye Dany compagnie ñu xëpp suuf ci cere ji ndax Bougane ak ñenn ci ñuy woy force vive ñoo ngi waajal ngir contre attaqué dialogue bi tey 10 heures ci suba Barthélémy Dias moom it fas yéene gontu ngir wane boppam ba tax moo journaliste yi ci déclaration bu mu bëgg a def tey jii ci ngoon ñii di waa APR ñoom kenn déggu leen fenn Le Quotidien dañu xamal ne ñi geddoon dialogue national bi mu fi mujjee woon a woote ñoo woote dialogue tey ñi woote woon dialogue daaw bi ñoo gedd bu ren bi Abdoulaye Daouda Diallo mi joxe kàddoom ngir dem bokki ci dialogue national ba Le Quotidien lim ci jàngat mooy jëf ji dëggal na dogo ci wàllu politique gi ñu doon laam-laamee ci diggante moom Abdoulaye Daouda Diallo ak Macky Sall point actu nañu boycott gi Macky Sall boycotté dialogue bi bari na ci ay àndandoom yi ak ñoo xam ne ay ministre la ñu woon ci nguuram